Bon bii nii juste benn contact simple la dañ si monter boîtier simple rek boîtier pas boîtier carré boîtier rond simple quoi donc comme niveau bii la affaire bi war a nekk dañuy dagg fii bon xaaral ma tourner lampe bi dañuy dagg fii bon dagg nañ ko vu que amagul type orange donc dañ ciy def quoi këyit lañ ciy def wala mbuus pour mu am benn problème mu bañ a am benn problème pour fil pour passage bi dugal si kii daal moo gën a wër dugal ci ay këyit wala mbuus de ce fait que fii dara du am lu fiy dugg pour ëllëg booy passer fil bi ngay am ay problème dañ ciy def këyit maanaam genre këyit dañ ciy def këyit ok bon dugal ba mu dugg ci biir bu duggee ay 4-5 centimètres xam nga di nga am sécurité quoi donc léegi fii nii yëpp si ginnaaw fii yëpp dañ ciy def këyit pourquoi ñu si def këyit après dinaa si ñëw après. si def këyit si biir fii nii comme am na benn profondeur de 10 centimètres dam si def këyit ok ce qui veut dire que ciment bi partie yii nii ñooy jàpp boîte bi partie yii nii ñooy jàpp boîte bi ok de ce fait que léegi après boo monté boîte bi ba pare boo passé fil bi xam nga dina des benn trou bu bëri boo xamante ne di nga si mun a am occasion pour dugal si fil bu bëri quoi pour maanaam même fil bu guddee au lieu nga koy dagg mun nga ko dugal def ko nii ba mu dugg si biir nga xam ne à l'avenir boo ko soxlaa day yomb quoi. balaa ngay monté boîte il faut nga tooyal mur bi c'est-à-dire que partie yi maanaam partie yi voilà il faut nga tooyal mur pourquoi pour ciment bi bu ñëwee mu jàpp parce que bu woowee ciment bi mën na bañ a jàpp quoi ci biir mais boo ko tooyalee ciment bi day yomb mu jàpp quoi. dañuy commencé cimenté donc jaxase nañ suñu ciment ba mu tooy parce que ciment bi aussi dafa war a tooy léegi comme lu ma waxoon parties yi ñooy jàpp affaire bi mooy parties yi nekk ci yu wër boîte bi ñooy jàpp boîte bi ok ci baat ciment defaat ci partie bi maanaam ba léegi suñu type orange mu ngi nii quoi ñu ngi koy gis tibaat ciment def ci partie bi ci kaw ok moo tax électricien à chaque fois da nga war a il faut nga complet quoi il faut nga mën tuuti maçonnerie quoi parce que vu que tout le temps da ngay liggéey ci ciment foog nga mën maçonnerie. léegi suñu boîte la ñuy dugal donc boîte baa ngi nii boîte bi la ñuy dugal ok à chaque fois mu tolloog mur bi boîte bi day tolloog mur bi léegi diggante yi nii da ngay jël tourelle remplir ko quoi dugal ci ciment ak ciment léegi da ngay jël talos. donc nga talosé quoi bon nga gis ne léegi maasale na ak mur bi quoi instant yi nii léegi lu la dese mooy da ngay nettoyer si biir boîte ba ngay nettoyer boîte bi c'est-à-dire que nga jël benn affaire bu gudd paaka wala lame de scie nga nettoyer biir boîte bi yëpp ba boîte bi set wicc ok nga gis ne yaa ngi gis kayit bi ci biir ok léegi suñu type orange mu ngi nii ba léegi ci kayit bi donc c'est nickel boîte baa ngi nii c'est bien fait te dafa dëgër parce que aussi ciment bu saf lañ koy defee donc léegi boo woowee kayit bi rek ngay génnee kayit bi passer sa fil bu la neexee am ñoom ne tam bu la neexee tamit boo yoree fil nga passer déjà moo gënoon quoi passer fil mais comme amagoo fil passer go donc nii moo gën pour sécuriser câble bi quoi kii bi type orange bi.